billahi min asheytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees moo dellu si waat di leen nuyu di leen ñaanal jàmm. alhamdulillahi rabbil alamina. at mi ñu dugg muy at mu bees yal na yàlla def mu dàq mboolem at yi ñu génn yépp. li des it ci suñu dund yal na ko yàlla guddal lool te barkeel ko te mu dàq mboolem li ñu weesu ci suñu dund ñun ñëpp. kon seen mbokk imam Abdou Mbaye dellu siwaat na ci seen bi ñuy wax dalaa'ilul xayraat. dalaa'ilul xayraat li muy firi mooy tegtale ay yiw, tegtale ay mbir yu baax. kon seen bi ñuy waxtaane yéen ñu ngi tudd dalaa'ilul xayraat. ñu fas yéene nag waxtaan tey insha allahu ci lenn ci ponk islaam yi, muy ponk bu ñuy wax zakat. zakat mooy asaka. asaka ci ponk islaam yi la bokk. insha allahu ci lañu bëgg a waxtaan tey. waxtaanam nag dana jël ay émission yu bare ndax dafa yaatu. suñu première émission tey muy première partie ci sàkkaat moom lañu bëgg a wax nii. moo tax émission bii du mën a jeexal li aju ci wàllu asaka. luñ ci wax tey rek bàyyi bu ëllëgee ñu teg ci deuxième partie ba muy jeex insha allahu ci kàttanu yàlla. asaka mi ngi bokk ci ponki islaam yi. asaka moo taxawaay ñetteelu ponk ci ponki islaam. li tax ñu ni du gaaw nag mooy insha allahu sabab bi tax ñuy génne asaka danañu ko wax insha allahu. njëriñal génne asaka danañu ko wax. lor gi nekk ci ñàkk génne asaka danañu ko wax. yan xeet lañuy génne asaka danañu ko wax. xeet yooyu ñaata nga cee am doog a génne asaka danañu ko wax. boo ko amee ñaata nga cee génne asaka it danañu ko wax. kon loolu dafay jël temps bu bare insha allahu. asaka bu ñu ko génnee ñi ñu ko war a jox moom it danañu ko wax. ñan ñoo war a génne asaka insha allahu danañu ko wax. te yooyu yépp nag alxuraan moo ko indi leeral ko wëlbatikuwaat ulama yi muy boroom xam-xam yi gën koo tasaare ci mbaaxu yàlla ci njàngalem seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu du doon lu mën a xat bi ci jëkk mooy ñuy bàyyi xel ni asaka farata la. juróomi ponk yi nga xam ne moo tënk islaam asaka moo jël ponk ñetteel ba. asaka moo jël ponk ñetteel. ki ko farataal nag mooy suñu boroom mu farataal ko ci alquran. boo demee ci alquran yàlla dafay wax ni xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha ba aaya ba jeex. mu nekk ci suratu tawba. aaya bi nekk ci suratu tawba. aaya yi nga xam ne nag dafay tegtale faratay asaka dafa bare ci alquran lool ba nga xam ne tudd ko lépp du fi xej. waaye benn aaya bi ëmb na aaya ci des yépp. ko defee nag aaya boobu muy xuz min amwalihim sadaqatan yàlla wax sidna Muhammad ni ko na nga jël ci seeni alal asaka. sadaqatan jooju li muy tekki mooy asaka. baatu xus min amwalihim nag min moom minum tabxiit la. minum tabxiit mooy xus min amwalihim mooy na nga jël lenn ci seen alal. na nga jël lenn ci seen alal génne ko asaka. ndax du jaage ne alal yépp rek la asaka war.
bu neen nga jël ci seen alal asakaan mooy lenn ci seeni alal mooy asaka ya alal ya nga xam ne asaka dafa caa war dafa am alal yoo xam ne asaka waru ji ak lu mu bare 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 donte jullitu ko moom asaka yi nga am alal yi nga xam ne nag asaka dafa cee war yooyu la ñu santoon Seydina Muhammad ni ko na nga ko jël ci seeni alal yooyu yëpp nag incha allah danañu teqantaan alal yi ñu war a jël asaka ak yi ñu ci warul jël yi ñu warul jël asaka su ko defee nag alxuraan nga noonu ñëw wane faratay asaka muy ba al aay bi ñu jàng léegi xus min amwalihim zadaqatan tutahiruhum wa tusakkihim biha na nga jël ci seeni alal asaka njëlbeenu njëriñ la mooy dafa leen di laabal ci ay bàkkaar laabal seen alal mooy tutahiruhum wa tusakkihim biha dafay leen di sellal mooy day sellal sa alal sellal sa jëmu sellal itam sa xol ci nay dafay sellal sam xol sa xol ci nay asaka dafay sellal xolum nit ci nay ndax kii génnee asaka xamal ni nay jóge na ci moom nay jóge na ci moom ndax alal génnee alal di ko joxe te ba nga koy joxe amul leneen loo gisee lu may tuyaaba ak santaane yàlla loolu day génnee nay ci xolu nit boobu njëriñ rek doy na sëkk ci asaka su ko defee nag xaddis ñëw noonu alxuraan ñëweet saxal ko ci kàddu yàlla alxuraan maanaam xaddis ñëw yonent bi di ni bu neel islam ala xamsin ba xaddis ba jeex moom itam ba ca ñetteel ci yëmu tudd mooy saxaadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah wa iqaami zalaat ba mu ci teg mooy witaayi sàkkaat joxe asaka kon joxe asaka moo taxawaayu ñetteelu ponk ci islaam moo tax ma ni ponk la bu am doole dëgëraayu asaka nag ak bàyyi gu ko yàlla bàyyi xel tax na turu asaka ci boppam rek ñëw na 32 fois ci alxuraan baatu zakat ñëw na ci alxuraan 32 fois fanweeri yoon ak ñaar alxuraan tudd na ko asaka muy zakat te yoon wu mu ko ciy tudd li ci gën a bare da koy boole ak julli xam ne kon ñoom ñaar ñoo lënkoo aqimoo zalaat wa ato zakat foo leen fekk ci alxuraan ñooy lënkoo waaye baatu zakat ci boppam rek ñëw na ci alxuraan 32 fois maanaam fanweeri yoon ak ñaar kon loolu yàlla caaxaaniwu ko yàlla caaxaaniwul asaka moo tax nañ koy bàyyi xel su ko defee nag comme teqantalu xeet yi asaka war loolu moom du fi xej ñi wane ni njëriñu génnee asaka gi bi ci jëkk bokk na ci dafay dalal xelum ki ko génnee nit ki xës a génnee asaka xelam dafay dal loolu la yàlla dogal gis nga ki am lu mat a génnee asaka tey jullit te mu biriku ne asaka war na ci te génnewu ko xelam du dal bu xësee génnee asaka nag xelam dafay dal ci kaw bi ci jëkk mooy def na li ko yàlla santoon def li ko yàlla santoon googu nag li muy jëkk a feeñal mooy feeñal na ak sant yàlla ndax yàlla dafa wax ni wa ama bi nihmati rabbika fa xaddis wa ama bi nihmati rabbika fa xaddis mooy xéewal yi la yàlla ay xéewal na nga ci sant yàlla gi nag du toog naan alhamdulilahi rabil alamin déedéet da ngay jeexital da ngay def jeexital góone ne yow mii lii nga am yaa ñëpp ko bokk ñi ko am ñi ko ñàkk am ba nga di leen ko jox mënoo leen kon yàlla mi la ko xéewal ba ni la nag lii war na ci nga génnee ko jox ko miskin yi génnee ga nga koy génnee kooku sant yàlla la kooku da ngaa feeñal ak sant yàlla kon njëlbeenu njëriñ ci génnee asaka mooy dafay dalal xelum ko génnee bu ñaareel ba mooy dafay feeñal ak sant yàlla kooku nag du asaka rek de képp koo xam ni la ko war ci islam def na ko xelam day dal muy julli muy aji màkka muy woor muy mbooleem ponki islam yi nga xam ne yàlla moo la ko sant ar boo ko defee ba pare sa xel dafay dal gis nga ki nga xam ne julli la tey julli piir julli jot mu lànk bañ a julli waxuma sax maanaam bañ a julli faw waaye waxtu wa dafa jot rek julliwul fee julliwul xelam du dal bu fekkee jullit la piir jullit yëpp ci yem nag ak moo xam liggéey ko jàpp moo xam lu ko mën a jàpp waaye moom fii ak waxtu julli jot na te julliwul xelam du jóg ci julli bu fekkee jullit piir la rawatina nag ki nga xam ne moom dafa far wéy moom ñàkk a julli kooku moom meneen mbir la atam xeju fi
weeru koor jot nit ki amul benn ngànt te wóorul te muy julit te mu tudde boppam julit bokk te mu tudde boppam julit xelam du dal waaye su fekkee ne bii ñëpp ngi woor nga ànd ak ñoom di woor sa xel dafay dal ndax yaa ngi def li la war moo tax dama ne génnee asaka njëlbeenu njëriñam mooy dafay dalal xelam ko génnee mboolem xeeti jaamu yàlla yet bu ci nekk njëriñam bokk na ci dafay dalal xelam ko génnee kooku mooy def sa warugar boo ko see def sa warugar rek dafa am looy yaakaar dafa am looy yaakaar bu fekkee defoo sa warugar nag yaakaaroo dara amul lenn looy yaakaar yal nañ ci yàlla musal moo tax jullit nay bàyyi xelam ci yi nga xam ne yàlla moo ko teg ci boppam ndax li koy mboolem yi ko yàlla sant amulul yàlla benn njëriñ waaye yëpp lu ci nekk rek njëriñ la mu amul njëriñ la mu amul jullit bu ko jullit xamoon du ko sàggane du ko yeexe du ko sàggane du ko yeexe ah su ko defee nag ñàkk génnee asaka bokk na ci maanaam lor gi muy lor nit dafay feeñal ci moom ak nay day feeñal ni dafay feeñal moom ak nay te nay ci jikko yi gën a bon ci nit la bokk al buxlu muy nay jikko yi gën a bon ci la bokk te ki am lu mat a génnee asaka ci alal ju ñu war a génnee asaka te génnewu ko dafa feeñal moom ak nay beneen bi ci des maanaam bàkkaaram mooy xañ ñi moomoon asaka ji seen àq moom danga xañ àqi ñi nga xam ne ñoo moomoon asaka bi ñi moomoon asaka ji xañ ñi moomoon asaka ji seen àq rek ku xamoon nu mu toll da nga génnee asaka beneen bi ci maanaam ñàkk génnee asaka ji li ci nekk ci ak lor mooy alal jooju dootul am kaaraange alal ji asaka war te boroom génnewu ko alal ji dootul am sécurité dootul am genn kaaraange mën naa lakk ci lu gaaw mën nañu ko sàcc ci lu gaaw mën naa réer ci lu gaaw boroom mën naa feebar boo xam ne alal ji lépp day mujj fajoo ko te du tax mu wér kon musiba yi rek ku ko xam da nga moytandiku ñàkk génnee asaka te am lu ñu war a génnee asaka njëriñal génnee asaka bokk na ci moom day wattu alal day aar alal ba du dem ci ay caaxaan mboolem yi ñu waxoon yépp du gaaw a dem ci alal ji jéyee du ca tàbbi dee su ko sàcc safara du ko yóbbu muy lakk yu ñàkk solo yu mën a doon du yóbbu alal li kuy génnee asaka jëmm ji nga xam ne moom alal ji itam génnee asaka dafa koy aar ndax ki xasa am asaka te génnewu ko la muy lekk riba la waaw alal ja nga xam ne bii asaka war na ci asaka ja boo ko génnewul léegi riba la ndax asaka ja la ngay lekk noonu moomatoo ko loolu bokk na ci doon naa ci waxtaan woo xam ne moom xëjul fii mooy asaka alal ju ñu war a génnee asaka te génnewuñu ko asaka la nga xam ne asaka la bokk ci alal ja loola boo ko amee mu nekk ay këyit di xaalis kooku faux billet la mooy billet yooyu bokkutul ci sa xaalis ñeneen na ko moom moo tax bu ñuy wecc si biir alal dafa koy tooke mooy lu nekk rek mën na caa génne bokk na ci njëriñu génnee asaka da ngay musal nit ñi ci ak bokkaale da ngay leen di musal itam ci bàkkaar ak bàkkaaru jëw nit koo xam dafa nekk ak mbooloo dëkk ak ñoom dañuy xam nu alalam toll lu ci gën a bari nit ñaa ngi jàkkaarloog yow gis yow bu fekkee da ngeen a bokk yor ay tool bu bir na yow sa tool mën na seen tool fukki yoon nga ëppal leen fuuf dañuy xam ne yow war ngaa génnee asaka ak na xeeti alal yépp nit ñi dëkkandoo xamante nañu seeni alal su boobaa nag bu ñu gisee kooku musu ñoo gis mu génnee asaka benn yoon nit ñi dañuy tàmbali ñoom ñëpp di ko jëw naan kii de amul benn njëriñ alalam di moom dong nga koy lekk lu nekk ñu di ko wax ci moom su boobaa ñoom ñu ngi koy jëw donte moom am na bàkkaaru ñàkk génnee asaka waaye ñu koy jëw it dañuy am bàkkaaru jëw te bàkkaar boobu nag moom moo leen ko togge ndax bu doon génnee asaka safaan ba lay dégg mooy dañ naan mu de wax dëgg yàlla at mu jot ñu génnee asaka at mu jot mu génnee asaka jox ko miskin yi su ko defee danañu ko jëw waaye jëw ba jëw tàgg lay doon ñàkk génnee googu nag ba tax nit ñi di am bàkkaar ngir yow maanaam loolu ci boppam bokk na ci loraange yi nga xam ne bi ñàkk génnee asaka dana ko indi ci nit ndax nit ñi maa ngi dañ doon wax ni nit ñi bu ñu lekkul sa alal lekk sa der nit ñi bu ñu lekkul sa alal lekk sa der mooy heure boo leen joxul seen àq daañu wax ci yow dara te bu ñu waxee ci yow dara lekk nañu sa der te boobaa daañu am bàkkaar boo xam ne yaa nu ko togge moo tax di génnee asaka dafay dindi tuuma da ngay dimbali it ñi nga dëkkal ba tax kenn du am ci yow bàkkaaru bokkaale moo tax asaka nañ koy bàyyi xel yii nag dañu ko tàmbalee ci kaw xam ni maanaam émission bi ci Dalaa'ilu Xayraat
dana mat ñetti mbir insha allahu yoo xam dañ ko war a teqantal ci biir asaka ak sababu waram moo tax insha allahu dañ koy def ay bunt yoo xam ne yëpp dafay aju ci asaka kon nag seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Géejawaay Dakar moo tàmbali woon di waxtaan ak yéen ci asaka insha allahu nag des na ay waxtaan yu ñu war a teqantal yoo xam ne mi ngi aju ci asaka yàlla nuy yàlla defal dégg ak topp te yàlla jàppandal ñu mën koo mottali ci seen émission bii ñu tuddee dalailul xayraat allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman